bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Thiès ak li ko wër, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp ci ndigalal Serigne Saliou Touré, ci jóoriñ mi ñu àndal muy Serigne Sawalo Gadiaga, ànd ak Serigne Ndiaga Pouy, ànd ak Serigne Ali Thiam, ànd ak Serigne Omar Sow, ànd ak Serigne Maam Cheikh Ndiaye, ànd ak Serigne Khadim Fall, ànd ak Serigne Ali Nguer Diop. ñu am ndigal loo xamante ni dañ ko war a jooxal ngir mu jëm ci mbooleem mbokki taalibe yi ci fulku bi nga xamante ni daanañ ko amal fii ci jàkka ji. loola nag duñ ca guddal duñ ca sori, ñoom ñu yor kàddu yi ñu ngi nii toog, kon dañuy jox kàddu gi Serigne Ali Thiam mu jooxal ay kàddoom jox ña ca topp. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ali, bismillah. aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi, comme ni nga ko waxee, li jëm ci wàllu fulk bi ñu toog fii tey ànd ak ñi ñu war a toogal ngir wax ci mbir mooma, muy ni nga xamante ni bii ni daan tëdde ak jamono fii mu toll. fii jamono toll nag ñun ñëpp xam nañ ko. sëriñ bi mi ngi ñaan ci barke borom Touba suñu borom teggi ko mu jóge fi ba jeex tàkk. wax ni ndigal li nga xam ni bàyyi ko na ci sëriñ Mountakha Mbacké ak fépp foo xamante ni bii kër gi mu nga fa, ñu jëfe ndigal loolu. kon moo tax soppiku yi am, waaye ñun ci wet gi nga xam ne moom la ñuy waxee mooy wet gi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi nga xam ne daan nañ ko liggéeyal Serigne Touba, mu jëm ci suukaru koor yi. suukar si ni mu daan amee Serigne bi wax na ni lay amee ba léegi. képp koo xamante ni bii yaa nga ci daan yëngu na nga ko waajal bu baax a baax a baax. ñu def ko nañ ko daan def, indi ko fii ñu ko daan indi ci jàkka ji. ndigal loolu la Serigne bi joxe woon ci wàllu suukar si. su ko defee li ci des li nga xam ne moo jëm ci wàllu fulkuñ bi ak njàngin bi, Serigne Maam Cheikh Ndiaye mu jottali loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon ñu ngi nuyu ñëpp ci siyaare bu baax a baax, di jël kàddu gi fii ci jàkkee murit ci lu jëm ci wàllu fulku bi. mu mel ni ko sëñ Yaali waxee, lépp lu jëm ci wàllu ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko ci mboolem kër sëñ Tuubaa yi, sëriñ bi noonu la daan diglee wax ni nañuy déglu Touba. kon li Touba digle moom rekk la sëriñ bi wax ni ndigal loolu mooy woy fii ci jàkkee murit. wax ni fulkul masxoon bi nga xam ni doon nañ ko jàng fii ci jàkkee murit nañ ko doon jànge noonu la ñuy woy di ko jànge. waaye njàngin wi nag ak teewaay wi lañ wax ni am na ak soppiku goo xam ni na ci ñëpp maase jëfe ndigal li nga xam ni moom la sëñ Muntaxa digle, mooy kenn bañ a daje ci benn barab di yëngal lenn, rawat na ñi nga xam ni dañoo aju ci yoon wi. waaye ñu wax ni sëriñ Ibrahima Gueye mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk njàng mi mu di ko jàng at mu jot, dafa wax ni nii ñu ko daan jànge noonee lañ koy jànge ba tey. mooy moom saa bu waxtu wa jotee muy 6 heures moom dana ko jàng nam ko daan jànge, ci foo xam ni it kenn du fa nekk, moom rekk moo fay nekk di ko fa jàng. la cay dolli ko nag mooy mboolem mbokk taalibe yi nga xam ni daan nañ jóge ci ay barab yu fasantikoo di ñëw di déglu si, ñuy sàkku ci ñoom ci ndigalal sëriñ bi nañ ñëpp jekki ci seeni barab ca toog fa, ca bu waxtu woo jotee ñu xool ko ci xoolukaay yi nga xam ni tey moo gën a dëppoo ak jamono, muy télé yi ak site yi. télé yooyu dañoo wax ni Thiès TV danañ ko teg bu 18h jotee, ak Thiès Events ak Thiès Prestige ak Thiès Média. rajo yi Walfadjri it dana ko jàllale. dañoo wax ni site bi nga xam ne it mooy situ kër gi di fulku.net di site bi nga xam ne it mooy situ kër gi, ànd kook mbooleem site yi ne ci kër gi yëpp ak mbooleem site yi ne ci dëkk bi danañ ko jàllale. site boobu mooy fulku.net ci lañ koy jàpp, ak alxadimiya ak sadix.net ak ren info ak Majmahun Nurayni TV ak seen média ak i-média ak jaalibatu maraaxib TV. kon mbooleem site yooyu danañ ko jàllale saa bu 18h jotee. waaye nag sëriñ bi dafa wax ni mi ngi sàkku ci mbooleem mbokki taalibe yi teggin yi nga xam ni moom la sëriñ Touba digle ci taalibe yi, digal ko ak njabootam buñ ci kenn jiitu. dafa wax ni ñëpp xam nañu xeer gi ñu xeer ci fulk bi, waaye bu waxtu woo jotee bu kenn jógee sa kër di ñëw naan mënuma koo ñàkk a déglu si ak mënuma faa ñàkk. nañ xam ne ñëpp mën nañ fee ñàkk,
ku du sëñ Ibrahima Gueye mi koy jàng mën nga fay ñàkk. ndigal ni nag mooy kenn ku nekk na nga toog bu fi benn takk der ñëw di wax ni fekk naa fa diw wala fekkuma fa diw na ñëpp jëfe ndigal sëñ Muntaxa ngir moo gën a dis ci ñun ndigalal ku mu munti doon na ñëpp jëfe ndigal sëriñ Saliou Touré mi fi nekk yore kàddu sëñ Touba ngir ndigal loolu moo gën a dis ci ñun ndigalal ku dul moom. kon jàpp nañ ni ko sëriñ Muntaxa diglee sëriñ Saliou Touré feddali ko ci mbooleem taalibe sëñ Touba yi jàpp nañu ñun ñëpp ndigal loolu la ñuy jëfe sëñ Ibrahima Gueye di jàng kenn ku nekk déglu ko fa nga nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di jéggalu kàddu yi ñuy yëkkate ci kanamu sunu kilifa yi di xam le it di kàddu gi ñu ngi ko yëkkatee ci ndigalu Serigne Ndiaga Pouye mii di sunu jëwrin ndax liggéey bi ku ne xam na ni bi Serigne bi dikkee Thiès ba léegi moo ko ànd ak moom di ko saytu waaye ci gàttal rek ñuy xam le ni comme ñi fi jaar leeral nañ ko jamono daa am nu muy doxee mooy ab jaamu yàlla bu dugg ci àddina bi di soññaat doomu aadama yi ngir ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla muy virusu coronavirus ñu ngi ñaan sunu borom ci barkeb fulku bi mu jële ko fi Serigne Ndiaga Pouye nag dafay leeral ni liggéey bi nu mu daan doxee ci togg ñu daan togg ndogu ku ne xam na ni weeru koor bu jotaan ak murid xelam yépp ci togg ndogu yóbbul ko sëriñam ci lay ne waaye nii jamono tëddee ak ndigal li Sëriñ Muntaxa joxe dañoo soppi li doxalin woowu comme ni ñu soppee lépp nu muy demee nan la nii rek lay demee képp koo xam ni da ngay togg ndogu ndax dégg nañ monsieur le président de la république wax ni couvre-feu bi à partir du 23 dafay yéeg ba 18 heures kon Serigne Ndiaga Pouye mi ngi leen di wax ni képp koo xam ni day togg ndogu fa këram na fexe tisbaar moom bu ko jullee ba noppi balaa tàkkusaan diggante tisbaar ak tàkkusaan na andi la mu toggoon fii ci jàkka ji fekk fi Serigne Ndiaga Pouye jox ko maanaam ndigal loolu te it nee na képp koo xam ni mbooloo nga baa nga yor daayira sooy andi loolee digaluñ la nga ànd ak mbooloo ndax Sëñ Muntaxa da koo tere da nga koy yeb ci oto yeb ñaari nit wala benn nit mu andi ko fii ñu réceptionné ko fii ci jàkka ji ñuy xam le it ni ñi nga xam ni yàlla dogal na mënuñoo dajale mbooloo ngir togg ndax mbirum couvre-feu bi ak mbirum dëkk bi ni mu demee ñooñi seen addiya dañ koy dajale andi ko fii ci jàkka ji fekk Serigne Ndiaga Pouye mu jox ko am na Baye Fall yu ne ci jàkka ji ñoom pare nañ ku fi andi sa alal ñu toggal la ndogu ngir yàlla jëmi Serigne bi kon defe naa kàddu yu daal lañ doon leeral ci gàttal ñoo ngi ñaan ci barkeb alxuraan di ñaan ci barkeb Sëñ Touba di ñaan ci barkeb Sëñ Muntaxa ci barkeb Cheikh Saliou Touré mi ñu amul lu dul moom suñu borom yàggal ko fi loolu mu wér tawat gi ne ci dëkk bi suñu borom génnee ko fi ci barkeb fulkul masoon ci barkeb liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Touba asalaamaaleykum kon ñu jox Serigne Khadim Fall moom mi nga xam ne moo yor kàddu daayira yi sëñ bi digaloon ñuy jàng kuréel balaa ñuy tàmbali fulku bi jërëjëf sëriñ Omar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aslihan ummata xayri mursali wa farijan anhum jamian ya ali warham wa barik suma fi kulluhum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon liñ ci dolli rek mooy wàllu liggéey bi nga xam ne moom mooy wàllu njàngum xaside mi nga xam ne moo daan jiitu njàngum fulk mi nga xam ne sëñ Ibrahima moo baaxoo di ko jàng te kuréel yi baaxoo ñëw àndandoo ñëpp ci jàkka ji di fi jàng xaside yi ba keroog ñuy tàmbali njàng moom rek lañ jubloo leeral bokki taalibe yi ni kenn ku ci nekk nan xam ne ndigal liñ ci jot mooy maanaam ren jii ñun ñëpp ñu toog ca kër ya ndax ku tudd njàngum kuréel tudd mbooloo te comme sëriñ bi namut mbooloo yi daje maanaam ñu xam ni kon ren jii maanaam wet googu ñun ñëpp nañ maase toog ci kër yi te déglu li nga xam ne moom mooy njàngum fulku mi ci télé yi ni ko sëriñ Maam Cheikh doon leerale léegi nga xam ni kon li aju ci wàllu kuréel yi ci jiital Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni loolu mooy ndigal liñ ci jot kenn ku nekk maanaam ñu jàppe ko noonu te xam ni ab murit li koy jariñ mooy jëfe ndigalul sëriñ bi te ndigal li sëriñ bi joxe mooy ñu wéy ci li nga xam ni